topp seen télévision bi di Al Mourchid TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jël kàddu yu nuyu ak ziar yi Cheikh Mamadou Mountakha ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool waaye ñaanal sëñ Abbas Mbacke xalifa Maam Cerno Birahim suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu borom daaru bi yëpp waaye ñaanal sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khoudoss mu yor kàddu mboolem njabootu borom daaru bi xam nga ni tey nag la bis Tamxarit ni leen ko diggee woon ci bande annonce bi incha allahu rabbi daan dem ci kër yi xool suñu mbokk soxna yi nan lay waajale ci Tamxarit waaye nag tey ñoo ngi fii ci kër Alaaji Dame Dieng am leen lu ci am itam mu tombé tey ak bisum ñaanam ñu ñaan yàlla suñu borom kaamil yi ñu fi wàcce yëpp ak ñaan yi fi def yëpp yàlla na fekk mu tëdd ak ña fa nekk doon ñëpp ci barki borom Daaru Muxti. Thierno tey su ma doon laaj biteel bi nga yor lan la ak lan mooy njëriñam lan nga may topp. jërëjëf seen Mohamed ñuy sant yàlla jëme ci yoon bi sant bu baax borom daaru di ñaan suñu papa bu yàgg fi loolu tamit gisal bi ma yor ci ma tudd jiw naa ne man ñi nga xam ne jàll nañ tuuti indépendance ndax xam nañ ne diw la ko jógee ci meewu nag mooy boo nattee meewu nag dañu woyal ko ba pare da toll ci kaw loolu ne def ci tax ci tax boo ko defee ci tax du ko tubee ba mu ñëw boo ko téyee di ko yëngal lii ba tax bi jaxasoo boo ko bàyyi ñaari fan wala ñett moom mooy nekk diw bi diw piir parce que lépp loo xam ne vitamine la ba nekk meew mi ngi amul lenn loo xam ne dina ko def nit loolu nga fen mooy lépp loo xam ne vitamine la wala ingrédient boo xam ne mi ngi ci meew mi ngi ci diw bi te dara wax lu ko donc lu baax la ci santé lu neex la aussi et puis luy contribuer ci càpp li nga xam ne moom la ñuy def tey jii muy kër Tamxarit donc am na ci solo lool. léegi nag xam naa ne li jëm ci wàllu garañe moom dañ leen bàyyi aw buur garam mi nga xam ne moo jiitu ci daara ji muy soxna su madame nga xam ne moom moo jiitu ci daara ji foofu gone yi ba oto ci tey man fee daje alors ñii ñëpp seen i jëkkër ñoo bokk na ay baat tubarkalla macha allah soxna as mais fi jiitu yàq dara bi muy ñëw fii man dañ may tibbal dawal donc yàgg na ci kër bi muy ñëw fii moom bii damay tibbal dawal kon yàgg na ci kër ñu ngi koy sant di ko gërëm léegi nag di leen bàyyi ak moom ngeen laaj ko moom mu bopp la jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi topp seen télévision mag bi di Al Mourchid TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ginnaaw bi ngeen gisee témoignage bi nga xam ni sunu xarit di sunu nijaay di sunu kilifa di ku baax nag doomu Daaru Muxti boo xam ni ku ne xam na engagement am ci dëkk bi ku ne xam na engagement am ci liggéeyal borom daaru waaye baax gi mu jiite ko ci ay bokkam di Maam Cerno Birahim Dieng waaye nag danoo toog ak aw buuru këram nga xam ni kër Alaaji Dame Dieng ni ko Cerno waxee léegi moom mooy ki fi jiitu dana wax nag ab tegle bu jubee te benn daanul ba jiitoo jub soxna su jow mu baax mi ñu koy ñaan yàlla guddaloo fanam xam naa dañ ko laaj ci ay question jëm ci sunu kilifa gi di sunu maam mi ni ñaanal tey di Alaaji Dame Dieng ku ne xam taxawaayam ci bokk gi ku ne xam taxawaayam ci Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu baax baax di ko ziar waaye asu bala may jox kàddu gi doo bëggoon présenté rek ñi nga xam ni teew nañ fi ñoom ñëpp te di famille te dañuy wax ni famille Crous la boo téye benn per rek tee nga Crous gépp soxna su Jaw moo jiite waañ wi spécial Tamxarit nag la tey soxna su Jaw moo jiite waañ wi feggoog soxna Binta Fall ak soxna Ummi Fall ak soxna Ndey Thiam ak soxna Koddu Ñing ak soxna Khady Dieng soxna Ndey Dieng soxna Ndey Mbay soxna Nagay Gay ak soxna Maam Ami Diagne ak soxna Bintu Diop ñii ñëpp seen borom kër bokk ndey ak baay waaye ni ko borom daaru waxee léegi boo ñëwee ci kër gi mënoo xamee kuy soxna kii ak soxna kële loolu la ko def nag mooy seen i borom kër ànd nekk benn seen diggante rafet lool ndax bu góor ñi àndee nekk benn rek jigéen ñi ànd nekk benn te loolu am ci kër gi kon soxna su tey Tamxarit fekk naa la ci waañ wi ah yéen ngi ci premier réglage yi ndax léegi maa ngi lay woo sax pour ñu bomb cere ji waaye ñu ngi indi cere ji incha allah waaye balay boobu dama bëgg rek laaj la tey ki doon ñaanal sunu maam ju baax jooju nga xam ni garmi la woon ku ne xam ci fi mu bokkoon waaye mu xamoon boppam loolu nag Daaru Muxti gépp ku ne xam na taxawaay bi mu ci amoon Alaaji Dame Dieng tey su ma woon laaj kan mooy Alaaji Dame Dieng lan nga may wax. jërëjëf Mouhamed asalaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp Mouhamed kontaan naa ci kàddu yi nga ma laaj ci maam Dame Dieng muy suñu maam joo xam ne ku baax la ku bëgg jaboot maam Dame bu may wax ci moom sama xol day tooy kii Mouhamed ndax day bàyyi boo xam ne daal ku ñëw ci kër gi mu uuf la jooylowul kenn xasul kenn waxul kenn lu ko naqari
bëgg ay njabootam ànd nekk benn bëggul kenn mer maam daam ba xam lépp nañ lépp doon benn togg gi boo xam ne damay jënd tey xar rey na ñëpp ñëw di def benn togg lii moo doon am mbébéte ba ci nag bi muy rey chaque année ci weeru tam xarit Mouhamed maam daam su may wax ci moom sama xol day tooy waaye naa xaw a dëgër ndax day bàyyi bu baax bàyyi bu bëgg njaboot dañ koy ñaanal nag fa mu tëdd dal na xippee àjjana ak mboolem ku ko fa fekk ak kum fa fekk loolu lañ koy ñaanal bàyyi bu baax daal la woon wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal tey moom maam daam wax dëgg yàlla su may wax ci moom daal li ma la wax rek baax ci njaboot bëgg ñëpp a ànd macha allah njabootam yëpp ni mu ko bëggee woon rek ci lañ nekkee noonu moom itam muy Pape Dieng di sama xalifa ba ci Thierno Dieng bi Omar Mor Dieng ñoom Cheikh Mbacke ñoom Khadim ñoom ñëpp benn lañu ba ci ñun ñu jigéen ñi nga xam ñoo ne ci kër ñun ñëpp benn lañu wax dëgg kenn ku ne jox nga sa morom respect te loolu mooy ànd bu rafet ñun ñëpp benn lañu. lan mooy seen secret ndax borom daal wax na ko léegi. li gën a jëf mooy wujju peccar bi. nan ngeen def ba mën a nekk benn. ak ànd bu rafet bi lan mooy seen secret exactement. waaw suñu secret lenn rek la xam nga ay nit bu ñu nekkee nañuy nekk ci dëggu kenn ku ne la nga yéene sa morom la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ñu yëkkatee ndoo di dóorandoo bu dee ab col la ñu dañuy àndandoo jënd suñu lu rafet sol bu dee waxtaan kenn ku ne boo nekku ci dëgg dañ lay woo teg la ne la nii ak nii ak nii la man bokk ñoom ñëpp loolu laa leen wax kenn ku ci nekk su ma wéetee naan nañ defee nii nañ àndee nii te loolu mooy ànd bu rafet ñun ñëpp nag benn lañu li ñuy wax ci wujju fecco ga ñun amuñ ci suñu kër gi mu wax dëgg yàlla ndax lépp maam daam la waaw dafa bëgg ñëpp ànd bëggul kenn mer Dieng waaw lii daal moo tax incha allah ni mu ko bëggee rek nii lañ koy doxalee bu soobee yàlla. waaw kon mbokk yi léegi waxtaan nañ ba pare sànq soxna su jël na kàddu wax na sunu maam Dame Dieng wax na ci bokk gi wax ci ñoom ñi ni ñu ànd di liggéey waaye nag li doon xaar lépp agsi nañ ci soxna su ñoo ngi ci bambu cere gi léegi fii nii ban moment ngeen toll nii. ñu ngi ci xam nga rek di def saf-safa yu neex bi yeeg ñoom seen. waaw ñu ngi ci daal. cere ji daal moom macha allah moom. xale yi def nañ ba mu baax. mooñ nañ ko ba mu yegg. defar saf-safal yeeg neex yeeg lépp a ngi nii tege daal Mouhamed macha allah tubaarkàlla. soxna Aida soxna Bintu ci yow laay ñëw ndax damaa waxoon sànq ni temps yëpp yaa ngi gis Facebook bi ñu naan cerey démb ak cerey tey cere ji ndax cerey démb la wala cerey tey la ndax gis naa raisin gis naa goleria gis naa leen loolu xuma lan la lee nu mu tudd tàndarmaa ngi ci haricot ngi ci waaw léegi explique nu cere ji lan la. cere ji dugub suuna la ak mboq mais yi ñu koy bombee tamaate raisin tàndarma haricot blanc suukar poobar meew gloria ak jaga waaw. jaga mooy lan. jaga yàpp bu ñu dëbb def si ay saf-safal bu def ko ay bulet yu ndaw yooyu lañ koy bombee ak diw ñor. soxna Binta kon cere ji moom cerey démb la wala cerey tay la. cere ji démb ak tay lañ boole parce que dugub suuna la ak mboq mais bomb bi moom tay la waaw parce que mag ñu njëkk ñi daaw ñu def ay yi ñuy def nii daaw ñu ko def ñoom cere naturel lañu daan def mais ñun nag xam nga mooy loolu dañuy ñëw indi suñuy feem moo tax. sànq laaj naa question soxna Assou danaa ñëwaat ci yow dama gis ni kër gi complice dafay am muy lu rafet yéen ñëpp ngeen ànd nekk benn bokk ndey bokk baay te itam bi nga ñëwee danoo seere ci yow kàddu yu rafet loolu moo valable ci Madang Dieng moo valable ci ñëpp loolu nag nga ko dundee ak ban gis-gis nga ci am. waaw li ñu wax ni tegale bu jiitoo bi jiitu moo jub dañ fay fekk suñu xalifa bii mu jiitu baax yaru maandu bëgg jàmm bëgg salaam ku ñëw mu def la si boppam léegi kon ñun ñuy ñëw si moom dañu mën a topp si ginnaawam rek mënuñoo def leneen lu dul ñëw baax yaru maandu bëgg jàmm ñun daal fii jàmm fi am wujjewuñu ñun ñoo bokk ndey ak baay comme suñu jëkkër yi ni ñu àndee bokk ndey ak baay fii amul ku bokk baay ak ku bokk ndey ak baay ñëpp a bokk ndey ak baay noonu rek lañ ñëw topp seen ginnaaw ndax lu dul jàmm daal jàmm ko gën macha allah moo tax daal fii daal jàmm fi am kafree ñëpp benn lañ dañoo mel comme ñu bokk ndey ak baay ñëpp benn lañ lu si nit yor
keneen bëgg ko dootoo bëgg lool sax da nga koy jël jox ko suñ goro yi tamit macha allah ñu topp suñ tànk yi wax dëgg yàlla yaru baax ñoom tamit bëgg jàmm wax dëgg yàlla fii daal mooy kër jàmm ki jiitu woon moo bëgg jàmm moo tax maam daam moo nekk nit ku lewet nit ku yaru nit ku sedd ku ragal ku ko mere bëgg ay doomam gorom yi moo ko gënal ñim jur gorom yi ñoom la gën a bëgg ko ñim jur moo tax daal jàmm rek fi mën a am. sànq gis naa bi ñuy waxtaan ba ci biir mère Aïda moo déplacé wu ñëw wax ju baax ba ci yàgg mu jug mel lu xaw a yëngu loolu bi nga ko defee lan nga ci yëg. kontaan parce que moom noonu la nekk suñ nekkee suñ néegi sax di kafagaree ñun fuñ nekk ña ngay tëgg ña ngay fecc ña ngay woy dañuy jékki-jékki rek gis ko mu ñëw. kon maam Thierno ginnaaw bi jógee ci bombu cere bi ñu gis ni cere bi nag vraiment composé na lu am solo ci biir cere yi gis nañ ci haricot gis nañ ci cere ji beurre gis nañ ci tàndarma poobar ak suukar cere jooju doy na waar waaye nag ñoo ngi ci ñeex mi madame Fall moo nekk noonu maam Ami Diagne di ko baax di ko yaru kon maam Ami yow yaa géré ñeex mi. waaw maa géré ñeex mi kay. foo toll fii nii ci ñeex mi. instant bi dañ koy baaral nii rek pare na. waaw. ñeexu xar la wala ñeexu ginaar. ñeexu yàpp ak ginaar. da ko composé ñoom ñaar. waaw. ñeex mi lan la am. ñeex mi am na tamaate am na diwlin am na légume. am na ginaar yàpp et tout. daa mel ni seen naas ba biir ak nawet. am na lépp daal macha allah. waaw daal lépp gi ci ñeex mi. lépp a gi ci ñeex mi. ndeysaan yan kàddu ngay wax ci bis bi tey. xanaa man de li ma si gën a neex mooy booloo bi ñu booloo nekk benn. waaw genre loolu daal moo ma ci gën a neex. ginnaaw bi ñu jógee ci cere yi gis nga ni cere cosaan la waaye ñoom dañ ci yokk un plus muy mis wi dem nañ ci soos bi léegi soos bu dooree macha allah mais tamit mis bi ku ko xool xam ne ñii mis na mis bu jaareen kon borom daaru mën a tàggatoo fii ci émission bi say kaddu yi cant ak kaddu yi ngërëm yëpp waaye tamit yow ñu beral la mention spéciale. da ngaa tudd sama wasila sëñ Bassirou Abdou Khoudoss soo ko tuddee il faut ma lu ma mënoon jàppee wala ma tëj ko dama koy tijjiwaat parce que bu lekkee alom na ko gërëme coy waajuram mu góor sëñ Abdou Khoudoss maa ngi jébloon si moom 1982 boobu xale bu ndaw la bi may jàng ba am bac ba nga xam ne dem na université ba ñëw mu ñuy waxtaan parce que moom taalibeem dafa amoon ouverture ci moom mu may laaj loolu gënal ci àdduna maa ne ko man de université gis naa ko sama sëriñ waaye bu ma sañoon damay def formation professionnelle sëñ Abdou Khoudoss moo doon fay ci moom ci boppam sama formation professionnelle man li may jàng Dakar yëpp su weer dee damay ñëw ziare su may dem mu jox ma li may fay pour ma dem fay sama école jàngi pendant 3 ans ba ma pare comptabilité te loolu mi ngi jàtt loxo sëñ Bass man sëñ Bass noonu laa ko mas a xamee nit ku baax nit ku yiw sëriñ bu mat sëriñ porte parole bu mat porte parole ndax fullaam ndax faydaam mais ndax dëggoom ak nag bokk li nga xam ne da ko téye te yàlla rek tax amul lenn loo xam ne sëñ Bass dana sa nellu loo xam ne da nga cee gis jiixi jaara wala nga ci gis parparloo wala nga ciy gis dara lu weng loo xam ne jëmul ci yoonu l'islam donc man loolu laa ko téye loolu laa ko jàppe di ñaan yàlla mi nga xam ne moom rek moo am gudd fan ak wér yàlla na ko defal yàlla na ko bàyyi suñu kanam mu yàgg fi loolu Mbàkke ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko sant bu ko yëgee di ko sant bu ko yëgu jërë ngeen jëf kon surtout maam daam yaa ngi noonu dama lay jox kenn kàddu rek laaj leen lu ngeen xam se sama man de wax dëgg moom maam daam moom xam naa ko nii rek waaye wax dëgg waxuma la maam daam sax waaye ñi dëkk ci kër gi ñoom ñëpp ñoo baax maanaam papa Thierno tamit ñëpp la jël toog def ñëpp moom mooy papa ñëpp maanaam daal man moom wax dëgg neex yàlla maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg yàlla defal ko ci barki Seydouna Mohamed bëgg naa lépp lu mu bëgg daal yàlla may ko kër gi ñëpp ñoo baax maam daam tamit fu mu nekk yàlla na ko gënal foofu fi mu jugee ci barki Serigne Saliou. ma ne sama maam xamee ma ko xamee ba léegi nit ku baax la xamee ya bëgg ñëpp sama papa doomam yëpp tamit nuru ko bañaluñ kenn dara luñ bëgg ñu defal la ko xamuñu kii sa doom la xamuñu kii du sa doom ñoom ñëpp lañ boole jaboote daal. waaye itam maam Thierno ñu gën a am mbégte ndax dafa accordé Al Mokhti TV semaine spéciale boo xam ne dana ànd ak ñoom ñu wër département Kébémer ñu xool réalisation yi nga xam ni le président Modou Diagne Fada liggéey na ko ci département bi nga dégg li mu wax nii léegi muy jàmbaar joo xam ni doomu Darou Mousty la taaliba Serigne Abdou Khoudoss Mbacké la waaye ku yàgg a jëfal Darou Mousty la kon loolu sunu directeur lañ ci waxal
muy Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Bassirou Abdou Khoudoss waxtaan ceeg Serigne Abo Mbacke moom Serigne Bassirou Abdou Khoudoss te xam na ne ñoom loolu du nu ko bañal ndax xam ne lu jëmal dëkk bi kam la def kon ñu ngi sant ñëpp borom daal di la santaat yow infiniment di gërëm ñëpp kon fii la woon ci Ngembé ci seen télévision Al Mourti TV ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.